أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Jeune Mara la saaxibul asrar mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ñaan yàlla suñu borom nuyoo fekk leen ci jàmm waaye di sàkku ci yéen ak ñaan kon niñ ko yàgg baax di waxe saa su ne rek ñu ñaan yàlla suñu borom Sénégal gi jàmm daal fi am te dama ñëw présenté leen sama garab gi nga xamante ni li koy raxas laa ko tuddee li koy raxas garab gi nga xamante ni garab gu efficace la garab la goo xamante ni day faj topp siti moo xam hémorroïde la wala tension wala diabète wala ballottement ba ci boiture ba ci jigéen ji nga xam ne dafay faral di sëy mënagul a jël ëmb dinaa la garab gi dafa efficace jigéen ñi nga xam ne dafa faral di sëy mënagul a jël ëmb moo xam ni dafa am ñaari version yoo xam ne si diggante ku góor ki ak ku jigéen ki lay nekk. Bu dee si ku jigéen ki la biir yi day faral di am beg bu fekkee beg yi dafa tilim rek jigéen ji mën a sëy 10 ans baalu këpp mën na bañ a jël ëmb. Bu dee ci ku góor ki la it tamit maanaam day faral di def man ni bu oyof góor gi mën na seq ak soxnaam diiran ay at yu bari mais du mën a jël ëmb lay tax mënu jël ëmb mooy man ni ba oyof kon garab gi dafa efficace képp koo xam te ni bëgg na ci rek mën na woote ci numéro yooyu 76 478 23 08 waa nga woote 77 825 61 78 wala nga woote 76 461 02 78 garab gu efficace la waaye ci képp koo xamante ni nag bëgg nga xam fi ñu nekk wala bëgg ngaa ñëw fii fekk ñu fi incha allah da ngay ñëw ci kër Mbaye Fall boo laajtee kër Jeune Mara rek arrêté bi boo wàccee foofu boo laajtee kër Jeune Mara dinañ la andi ba ci kër gi incha allah tabaaraka wa taala numéro bi nag 76 la 478 23 08 wala nga woote 77 825 61 78 incha allah mboolem loo bëgg ci kër gi am na fi incha allah.